ñu bëri dañoo yaakaar ni fi mu ne nii Aliou Sall xaalisam ci pétrole bi jeex na ndax jaay nañ li mu amoon njuumte gu rëy rëy la ndax ba fi mu ne nii Aliou Sall ak Timis donte jaay nañ seeni licence waa Cosmos ak waa BP waaye fexe nañ ba des ci ba bërigu pétrole bu génnati ci teen yi nga xam ne ñoom lañ yoroon licence yi ñoom dinañ ci am muy ay milliards yu dul jeex. Total dafa ñëw rek góom bi gën a wuni ci juróom benn entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo soxla woon teen yi ñu jox Total ci Rufisque offshore Total moo jëloon ndaare li mu proposé woon moo gënoon a tuuti président de la république ne nañ leen ko jox ministre bi bañ a signé mu weñ loxoom dàq ko ci gouvernement bi signé ak Total te am na ay nit ñu def ay calcul ni fukki junni milliards ak ñett Sénégal mënoon na koo gagné ci xaalis ci yeneen offre yi nga xamante ne nii ñeneen ñi defoon nañ ko bu fekkoon ne jëluñ Total. Intérêt national la ministre bi doon sàmm président de la république moom daa mel ni li ko gënoon a yitteel mooy sàmmal tubaab yi seen intérêt bopp ñoom ñu coloniser woon. te njabootu njiitu réew mi nekkul foofu rek lañ yem ci nit ñi lëmbee réew mi jamono ji gannaaw rakki njiitu réew mi rakki soxna si njiitu réew mi ministre des finances Amadou Ba ni muy pasaree ci suuf si ñëpp xam nañ ko moo jox rakku soxna njiitu réew mi Adama Faye terrain bu yaatu ci ay anam yoo xamante ne nii xel mënu ko sax xalaat mu ànd ceeg waa direction générale des impôts et domaines bu nit ñi naree fippu dem di kaas loolee kay fay ay wax mooy président de la république ci boppam mi jël téléphone am di woo maire Yoff ngir mu fexe coow li dakk jaay doole gi Faye Sall gi nekkee ci réew mi ak lu baax ñu jël ku wax ñu tëj la doon na loo xamante ne nii li fi ak Macky Sall mi ngi fi mën na ko ubandi waaye du doon abadan moom mi nga xam ne nag daf doon xeex boobu ba léegi ngir lépp leer lépp jaar yoon fi mu ne nii mu ngi mujj doon ki nga xamante ne nii day xeex ngir bañ li nga xamante ne nii am na ci ay ndëngate daal di siiw di soppeeku gu doy waar ci biir bu gàtt. Makumba Bey. maa ngi leen di nuyu Makumba lii ba mu koy wax mi ngi ma fekk boobu maa ngi woon ci benn panel Clair Vision ma ne leen Makumba de ligne éditoriale bii soit mu nekk di ko wax ba faaw. wala ñu xëpp ko mbaa ñu xëpp ko mu noppi dootu leen ko dégg bañ ko defee nag ca la Makumba réer fàtte pétrole bi comme ni Baba Aydara mujjee fàtte pétrole bi ak ñeneen dëng dëgg Macky Sall nekkoon ñoom ñii ñëpp xamoon nañ ko mais mbir mi da ngay jóg wax xiiru bañ xëpp la nga ne pat moo ne ko damay gis Fallou Diagne keroog dañu seq plateau ndeysaan ñuy wax mu nee na moo yor Pastef authentique nangam ak yu demee noonu di wax ak di dajale naan waaw bañ ca nekkee maar kii liñ doon wooye force spéciale affaire François Makabu man maa dem wax ak gars yi ñu bàyyi ñoom bàyyi na ma ne ko yow nag ragal la jot na ci jamono boobu ku mën a am na nit ñoo xam ne yóbbu añ képp lañ doon def police ñu jàpp leen tëj ci kaso bi yow nga mën a dem wax ak gars yi bon gis naa tey waa kër ñooñee Ndoumbelane pour bañ leen a tooñ moom la ñu invité xam nga moom mën na la xas Sonko rek ak yu demee day fay danaa ci ñëw nag ci yu mel noonu yu bëree bëri mais keroog dañuy seq débat ba mu yàgg mu naan ma non bàyyi moom wax man maay Badara Abdou nee na mooy gis nga Badara Gadiaga muusut am na ñoo xam ne dañ ko tegoon bët li mu doon def mënoon nga rek meñcee bañ ci boole génne réewande bañ làq la ndugg si tey gars yi jël nañ sa place kenn ku ci nekk ñi ngi xëccoo sa place gis ngeen Bouba Ndour fan jële mi ngi doon badaralu taxaw ba di xaat affaire yooyu ginnaaw bi ñu indi Cheikh Yérim rentré far affaire bi père essuie ak ñi gars yi ñëwoon mais xoolal fii dañ leen di damat ci lu gaaw a Makumba da nga desee dugg mais nag fenal nga Ousmane Sonko quand même parce que waxu la dañuy yokk impôts yi parce que damay bëgg di illustrer affaire yi ñu déglu waxi Makumba ji fii li nga wax fii moom da ngaa fenal pro. bi topp mooy doo mën a bañ a xalaat sénégalais yi ci lan borom juróomi junniy milliards yoo xamante ne nii teg na ñu wàccal leen ko fii ñu ni ñoom ñoo ko def ba léegi kenn ku ci nekk yaa ngi doxi say soxla ñu indi ko ni Sénégal yi léegi yéen la ñuy nalaat segalaat leen ba ngeen génn waat juróomi junniy milliards ngir ñu dem fayee ju ko bor bi loolu metti na loolu diis na der ci nu muy amee yokk ay impôt wàññi ay subvention ñaar yëpp a metti ndax subvention yëpp. fii da ngay fen dama la koy teel a wax yokkuñu ay impôt Makumba discours tey bi c'est le défi gisoo fenn fu ñu ne dañuy yokk impôt yi ci Sénégalais yi déedéet dañuy koy yaatal dañuy fexe ba ñëpp di fay lu woyof. kantaan ak lu mel ni liñ tudd dañ ko tudd laaluñ ceeb
laaluñ leneen. Gis naa la ngay wax baraan suñ mbokki lébu yi ba wax naan les pirogues xaw ma lan or boor nangam naag ak yooyu ngay wax, loolu da ngay kàcc te xam nga ne da ngay kàcc, da ngay manipuler jamono yi ñuy nekk di wax. fépp foo xam ne dañu ne dañuy cibler, tey ciblage nan lay demee. tey suñ doon ñëw tey ci oto ñu ne ku yor voiture de luxe, ma jox la exemple, boo doon dugg foofu sax boo fa duggoon ñu ne waaw, ñu ne par exemple kii dawal V8 am na ko, wala kii dawal sangam ak sangam am na ko, sangam ak sangam am na ko, mais ki nga xam dafay yor particulier wala nangam ak yu demee noonu mën nañ leen a cibler noonu. mais déggoo sax ñu tudd loolu. dégg naa nga wax ba wax affaire ay mobile money yi, ba wax naan ay orange nangam nag. Makumba nekkal nit ñu mel ni nekk fi Netflix, xaalis bu dul jeex lay am te fayut impôt Sénégal, te pourtant sénégalais yi ñu ngi koy fay. loolu di raw la ñu ne dañ ciy teq. Makumba yéen damaa jàpp ne da ngeen a muus ñàkk a fay impôt. ñàkk a fay impôt sàcc la. jamono yu fekkoon ñu leen di yóbbu kaso, say bu doon France la wala feneen ak feneen, tey da ngay gis muy TFM bu dee fayut impôt wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen, kaso nga jëm, comme ni ko président de la république waxee. parce que nan lay demee mooy man dama ñëw di joxe publicité TFM, ñu facturé ma ci publicité yu ma war a def màggal gi muy 1 million. fa laa ko joxe exemple ndax fa nga ko waxee 1 million boobu su ma dee fay dañ naa ma déet 1 million yi kat da ñu ko war a fay, mais da nga ciy teg 18%. 18% mooy damay dolliwaat yeneen 180 000 yoo xam ne waa TFM dañ koy téye. comme tey ñu ngi ci mois de août, suñ demee ba septembre balaa le 15 bay jeex ma ñëw lañ ma fayoon ci TVA ma dem jox ko état. su ma ko joxewut ab sàcc laa. yow Makumba Beye ñu ne dañ lay fay sa salaire 800 000 francs. 800 000 francs yooyu ñu ne yow Makumba Beye dañ ciy dagg 40 000 bu la balaa la 15 jot ñu yóbbaale dem verser ko état. ñu dagg la sa 40 000 ba pare war la verser IPRES. su fekkee dama ko joxe exemple nag TFM mooy muy ko ci presse bi ak beneen entreprise bu nekk, ñu war ci dagg 40 000. 40 000 yooyu ma teeku bu boobaa ña ko def ay sàcc lañ. loolu la ñu wax ne dootuñ ko toloré. wax ne muqi mi ak xoos gi dafa préciser yegg ci foofu, laalu ceeb, laalu diw, laalu feneen yi nga xam ne mooy denrée alimentaire yi nga xam ne mooy am. léegi benn influenceur comme ni nga ci waxee, comme benn Lamiñu Daaru ñu woo ko, wala ñoom yaay Fatima waa Feeñal Digital, ñu ñëw ak ñoom am ak ñoom contrat fay leen. te ñooñu waa Feeñal Digital sax ñu ngi doon fay ñoom naka jekk, ñoom dèjà dañu am ay këyit. mais beneen koo xam ne yaa ngi nekk influenceur, ñu gis ne ñu ngi lay fay temps nga am ak nit contrat. ma jël ku mel ni par exemple Lamine Niass wala keneen ak keneen, wala benn Duudu Feele vidéo wala benn Jaw Ketchup, créateur de contenu yooyu. ñooñu bu ñu leen fayee 1 million, ki leen di fay, ki leen war a fay, ñoom ñoo naan ko seen million bi ñu leen di fay duñ ko laal de, dañ naan leen lii da nga ci war a dolli pour nga am nangam. 1 million bi da nga ciy dolli 180 000 dañ koy taxé parce que daf daan rëcc. gis nga ko gafaam tey. TikTok a ngi nii fayul sénégalais, mais dafay yegg foo xam ne dañ naan ko pour nga mën a émettre Sénégal da ngay fay. léegi bu ko defee sax influenceurs yi ñoom TikTok Sénégal da leen di fay, te bu leen fayee lam leen di fay loola danañ ci dagg impôt. dafa bari woon ci Sénégal ñoo xam ne daawuñu fay impôt, ñii di sàcc ay signal, ñii di sàcc courant, ñii di sàcc leneen ak leneen. kuy sàcc loolu doo mën a dem nangam. gis naa keneen kooku ngeen wax, xaw ma professeur la xaw ma, ak beneen waa ji mu naan waaw am na ñoo xam ne enseignants yi amuñ dara, docteurs yi amuñ dara, agent impôt yi wala nangam ak yu demee. gis nga loolu moo tax loolu lañ war a ñëw régler ko ci réew mi. dañ fi fekk yii ngeen di wax nag mooy li Makumba Beye doon wax sànq ci pétrole bi ak yeneen yoo xam ne mi ngi am. yooyu la ñu ñëw ne ay bor la yoo xam bu ko Sénégal fayut. ma jox leen exemple tey Sénégal Petrosen mi ngi leb Woodside 800 et quelques milliards maanaam pour état Sénégal jamono boobu. suñ ko fayit bu échéance yi jógee tey loolu ñu jëloon teg ko comme garantie mën nañ ko perte. pour bañ a perte lu mel noonu nag moo tax ñuy gaawantu di lebi
pour fayaat bor boobu maanaam di suul bukki sullee bukkee foofu la état Sénégal taxaw. ma Kumba Bey amoo jom amoo fit wi amoo njàmbaar gi amoo doylu gi parce que fa nga nekkoon ba doon ko wax léegi li nga wax nii ci Aliou Sall ak Macky Sall xam nga ko ba nëga ni la nga doon wax loolu moo nekk di confirmer wu moo tax ñu am ay det kase am 18 000 milliards yu ñu sàcc ci alalu Sénégal te defaree wuñ ko 24 000 milliards yi ñu leb lañ ca fere matu ëppal 6 000 milliards kon ana 18 000 milliards am ay det kase 5 700 et quelque loolu nga doon wax ca affaire Franck Timis soo ci defoon sam xel ak ci yeneen ak yeneen da nga ko gis tey lii ñu nekk di découvrir mais sa jomala mayul woon nga continuer di dëggal sa bopp da ngaa mujj ne pat xam nañ li ñuy def xupp la mbaa xëpp la laawu foo xam ne Clédor Sène kenn mënu koo xëpp ba doonul woon wax lim doon wax wala kenn mënu ko woon a xupp ba tax du wax lu mu doon wax yow nga waaf jékki ba tey nag ba du dem yéen ñëpp ngeen bëgg ñëw doon na ko foofu la affaire bi nekk moo tax ñu mel ni Badara Gadiaga ak ay ñii ak ñii ñoom ñoo waroon a am xel xam ne li ñuy am akas néew dafa am ay opposants yu ragal ay bokkat soxla ay chronoposants fi ne nii yéen ñëpp xam ngeen ne xaalis day génn te bu ma leen waxee xaalis day génn man xam naa ne xaalis day génn man mii bokk naa ci ñu proposé pour joxoon ma alal pour ma défendre ñenn ñi sama joma ma ko mayut ma lànk xam naa bu baax voilà te wax naa ko ñi nga xam ne tey war naa leen ko wax te kooku dèjà am na ci koo xam ne ñi ngi ci ay tànkam avant dara di xew lañu jokk ku mel ni man nekkul nag ça ne veut pas dire que képp ku ma wax sa soxla que danga may jéem a ger wala nangam am na koo xam ne tey bi ma waxee doonoon xaritu Amadou Sall dama ne ko yow mu ne ma ne ko nekkoon xaritu Amadou Sall taxaw fi naan damaa jub rek nit ñi dañuy gis ne dangaa jubati lenn képp mooy setal gu gaaw gi mooy bu ñuy topp Amadou Sall ji ci woo ñëpp ba mu des yow te yaakaar naa bu yàggut xarit bu ñu bokk dem na ca ne ko ah man de Saa Wolof wax dëgg yàlla la ma waxoon day wuute naa ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi doon tax parce que li ma waxoon yëpp saa yu ñu woowee kenn damay gën a bëgg xam ne du yàgg bañ woo ma parce que la ma ci doon jublu moo tax man jéem maa nekk di défendre kii ak en tout cas ku ma xamoon ne sax da nga tax maa lay njëkk a dénoncé lii moo am ci Sénégal da ngeen a defut seen liggéey da ngeen koo def moneyeeku ndax alal ne pat gëñ ak làmmiñ waaw wax nga ko am na góor gu la ko waxoon yaa ma ko gën a xam dégg nga wolof comme man gëñ ak làmmiñ lu leen wéttali wax lu set borom tey li ngay wax nii di layaam-layaami naan maanaam booy gis nga naan doo sax am certitude ci li ngay wax déglu leen ma Kumba Bey fii ngeen déglu ko bu baax a baax ngeen déglu layaam ñoo xamante ne nii teg na ñu wàcce leen ko fi ñu ni ñoom ñoo wàccut bu baax a baax a baax ay mooyu nañ boru Sénégal boobu lu muy tekki mooy ni seen xel dalut ci liñ dëkk waaye loolu garaawul parce que ni mu wàcce wàccut bu baax a baax a baax ay 1% yu mel noonu rek la wàccut drastiquement wàcc boo xamante ne nii mën na jur am tiit ndax day jóg di wàcc fan yee biñ ne dañuy def rebasing maanaam dara lu leer mënoo ko wax parce que dangaa amul jub gi man ngaa wax de ni nga doon waxee mu ràbbale gaawantu rabaske wax lu leer nañ mais mënoo ko parce que gis nga kiy yëg di wax mënul bokk ak kiy yër di wax bi nga doon yëg di wax mooy sa éditorial bi nga defoon ci Aliou Sall xam nañu ni wax ji leere nga ñëw taxaw di wax fi mais booy wax di layam parce que li ngay wax amoo ci certitude ba pare bàyyil di fenal Ousmane Sonko yéen dafa mel ni yéen beneen kii ngeen doon seetaan bu bokkul ñun ak bi nga xam ne nii boobu la ji seetaan la situation est sous contrôle beneen bi mooy nan nga mën a waxee ne Ousmane Sonko wax na loo li ñu def nii wuute ak bu leen FMI doon ñëw mooy dañoo ne nañ gaawantu xiyal ko suñu bopp yokk impôt yi wala nangam te foofu da ngay fen ak yu demee noonu waaye ba pare taxawaat daal ne mu xas leen xas boo xam ne nu muy amaate yow nit mën ngaa ñëw di neexal nit wala def loo xam ne bu nit ñëwee mu arrangé ko ba kooku ne ah sant naa la gërëm naa la ndax li ma la doon defloo de waroon a defloo def nga ko ba pare wëlbit ko xas leen ma Kumba Bey kiyétii xaw dëgg gis nga fen yi moom day dakk man ngeen a fenal keneen ba mu des pro dañuy lànk di leen bëgguma audio vidéo bi yàgg trop benn gendiku la parce que wax dëgg yàlla du mun maa gis Amadou Ba damay seetaan jàkkaarloo nag foofu laa leen koy waxee donte ne nag
du émission boo xam ne dama koy kooj di ko kar man ban public mooy sama émission boo xam ne àjjuma moom laay seetaan ba noppi di doog a xool damay wax ci penc mi nag ñëpp laay seetaan aw ma yooyu ndumbelaan sax parfois ça dépend ñi ñu invité ak yooyu mais jàkkaarloo bu ma paree dinaa ko toppaat parce que suba gi laa doon faral di ko topp de même ko Walf loolu la yàlla dogal di leen jaajëfal bu baax jërëjëf